bismillahi irrahmani irrahim alhamdu lilhaqi almubin man kawnuhu li yabin ala alkitabi almustabin maa jamii nihami. ok, asalaamaaleykum wa rahmatullah. tey nag laabri bi ñu ngi ko delloosi ci téléphone ak musiba yi mën a indil nit ki ak wattandiko gi nga xam ne moom la laaj. téléphone nag ci tënk moom amul sécurité ndax nit moo ko defar ko am xam-xam te nit kookee yàllaa ko may xam-xam boobee te yàlla may na ñeneen ñoo xam ne ñoo ko ëppale fuuf xam-xam kon sécurité moom amul foofu te it du doon nekkul loo xam ne danga ko mën a jàpp dugal ci bërëb te yor sa caabi demewul noonu dafa nekk rek luñ defar loo xam ne la koy tëje di ko tëje yëpp ca biiram la nekk. fii jamono toll nag bis buñ xëy bu nekk rek téléphone dafay gën di yokk di gën di jigéeyoo ak bëgg-bëggi nit ñi moo xam ci mbaax moo xam ci safaan. jëfandikoo gi nag mën na indil nit ki njariñ lu bari waaye itam mën na ko indil lor ci bu fekkee ni xamul te li gën a bari sax ci ñi muy indil lor ci ñàkk xam lay jóge ci ñàkk xam ci lay jóge. téléphone am na yoo xam ne seeni appel enregistrement bi mën nga ko def automatique te doo ko yëg. téléphone yi bu am digital nag bu maanaam yu mag yi xew léegi yëpp ay am enregistré appel boo ko defee nag te yëgoo ko mu nekk automatique te yëgoo ko xamal ne yëpp wax booy wax ak nit mi ngi koy jël. lu gën a kawe loolu sax léegi moom téléphone dañu koy localiser ñi nga xam ne ñoo yore wàllu sécurité bi te am ci sañ-sañ ngir déglu ñi nga xam ne dañuy wax lu mën a jur jiyee cim réew. xam ngeen ni léegi àdduna bi dafa ubbeeku ci mbon ba xeeti terroriste yi ñu wax ak yooyu tax na ñu di ko foogu ci wet gu nekk. kon xëy na ñi nga xam ne seen yitte dafa jëm ci mbon yu mag yee mag nañuy bàyyi xel ni am nañu leen di déglu te nag wërta jafe ndax ki la sàkkal jumtukaay bi sàkkal la satellite yoon wi nga koy jaaree ba mën a wax ak nit ca Amérique wala nit ca Fuuta ka la sàkkal loolee xel war naa mën a nangu ni war naa mën a am jote ci li ngay wax ci bu ko soobee. loolu nag ñi mu yitteel mooy defkati lu xóor yu mag yi bu dul loolu nag déglu gi ñu lay déglu amulu leen benn importance. kon lu mat a bàyyi xel la waaye ci lu gën a jege lu gën a suufee ci ñi koy jëfandikoo nga xam ne ñoo gën a bari sax ñi nga xam ne amul ñu yittee def loo xóor yu mag yooyu waaye danañ di ci faral di jaarale seeni loo xóor yu ndaw mën naa doon sax yu mag ci waxin waaye yu mag a mag yi nañ ko tuddee mooy loolee ñu jóge léegi te yàlla nañ ci yàlla musal ci réew musal ci jullit yëpp. rawatina nag ñi nga xam ne dañoo nekk ci buumu sëy wala ñi toll ci waaja sëy. li ma waxoon léegi nii bis bu set day yokk ci gën a jege bëgg-bëgg askan wi looloo waral internet am ba accès ci biir téléphone bi looloo waral WhatsApp am ba accès ci biir téléphone bi Facebook kazalika ak yeneen yi ca topp. ki nga xam ne dafa toll ci bëgg a sëy war nday wattandiku la ñuy tudde ay far am ci ñoo xam ne
dañ cey dajale sax lu bari war nay wattandiku di sàmm image am rawatina nag muy yónnee image yoo xam ne dëpp wut ak ngor dëpp wut ak yar dëpp wut ak teggin mooy lu mel ne summeeku di envoyé saw far wala da ca wax yoo xam ne bu génnee ñu xeeb la loola képp ku toll ci wut jëkkër jaaree ko ci jaar yooyu war ngay wattandiku loolu ndax danger bi ci nekk mooy léeg-léeg da ngay nëbbu sa digganteeg ñi nga nekkal doo bëgg kenn xamanteeg morom ja te man nga xëy ka yàlla dogal nga war a nekk ak moom ña ca des ñëpp nga bàyyi leen bu fekkee nag gàdda na sa image yooyu wala sa photo yooyu wala sa son yooyu te fekk dëppoo wutoon ak yar dëppoo nag teggin bu ko neexee mën na laa chantage wala mu yàq sa der naka noonu tamit bu dee ki nekk ci biir néegu sëyam war naa wattandiku moom tam bu baax moo xam sax jëkkëram la koy envoyé rawatina ñi féete bitim réew war nay wattandiku di envoyé yenn image yoo xam ne bu tasaaroo woon da ciy am kersa wala yenn audio yi téléphone li ci xaw a tane te da ciy xaw a tane képp mooy appel direct waaye wax vocal sànni wala photo wu envoyé loolu moom ci risque yi gën a mag ci danger yi gën a mag ci la bokk téléphone itam maa ngi koy laaj ba léegi amaguma tontu bi li ngay supprimer maanaam tey Cheikh Ndiaye Guèye wax ay tojam ba doyal daal di supprimer loolu nga supprimer gis nga rek ñu génne ko fi mu tege woon waaye gisoo fu mu jógee ci téléphone bi génn ci biti xaw ma li may wax neex naa déggam déet waaye supprimer laa wax ni kenn xamul li ngay supprimer fan lay dem maanaam yow bi nga ko dugalee moom gis nga ni dugg na ba nga mën di ko dégluwaat wala nga mën di ko xoolaat waaye bi nga ko supprimer moom mënoo ni fenn la ne dañ laa bindal rek ni supprimer génn la mel ni ab popel daal di koy jëlee fa nga ko defoon waaye mënoo wax ni bi ma ko jëlee fii fee laa ko def masalan bu doon mbalit nga man ne bi ma ko génnee sama kër te ma ko yanu ci paan bi génne ko kër gi dem yóbbu ko ci popel ba oto bi ñëw jël ko yóbbu dem lakk ko noonu mënoo ko wax ci téléphone supprimer moom da ngay gis ni daal jóge na fi mu nekkoon rek waaye xamoo fan la nekk te lu mën a des nag la ci biir ndax iPhone am na iPhone yoo xam ne boo supprimer photo daf koy garder waat ci biir naka noonu machine ordinateur li ñuy wax corbeille boo supprimer photo wala son wala lu mu mën a doon boo demaatee ca corbeille bi da nga ko fay fekk loolu ñu miin ordinateur yaakaar naa nga xam nañ ci dara kon ginnaaw machine ngay supprimer fi nga defoon mu bàyyi ko fa dem feneen nekk fa kon est-ce que téléphone itam fi nga koy dindee est-ce que dañ na fa loolu nag sama xam-xam bariwu ci waaye sama xalaata ma ko jox rek yooyu yëpp daal téléphone moom lu mat a wattandiku la ci jamono ji leeraloon nañ fii jamono yi weesu booy vocal ba ac sa vocal nit woo la na la wóor ni appel boobee vocal ba nga ajoon appel ba dafay enregistré waale lépp ci vocal bi xam ngeen ni am na benn soxna boo xam ne lu mel noonu daloon na ko mu pare rek daal di ok vocal ba rek vocal ba jàll boo pare nag vocal bi moom day continuer yow bu fekkee da ngaa jàppoon ne dafa taxaw nga daal di continuer say wax rek daal di ok fekk la nga doon waxanteel ak kalawoo lépp dugg na ci biir vocal bi yàlla bu mu tombeek nag nga doon ko def ci groupe te bëggoo la nga doon wax génn kon loolu itam lu mat a wattandiku la. li ma waxoon ca njëlbéen nga ni téléphone amul sécurité nag rawatina jamono yi nu nekk ak yi nu jëm
loo xarañ sa moroom gën laa xarañ. am na benn application boo xam ne mas naa dégg ci Mouhamadou Ndoye Bane mu wax ko te it lu wér la benn application boo xam ne ki am yitte xam li nekk ci sa téléphone bu xamee sa numéro téléphone daf lay envoyé benn message boo xam ne ci application bi la koy jaarale message boobu bu ne toq ci sa téléphone rek nga lire message bi rek déjà dafa mel ni dafa tijji sa téléphone bi daf koy débloqué moom mu mën a am accès ci sa téléphone te ci téléphone am la koy jaaree nga xam ne day xam li nekk ci sa téléphone bi lépp kon téléphone amul sécurité. am na benn code nag boo xam ne moom foo ko ci defee moom amul kenn ku ci man dara loolu nag xam naa bu ñu tëj incha allah danañ ko baaxee mbokki taalibe yëpp ñu di ko jëfandikoo. naka noonu tamit gën naa bare ci sunu mbokki tukkikat yi léeg-léeg xëy na mbirum sentiment la insaan bi yàlla bindee nit nature am waaye nag saabu xol ak xel àndee ci mbir daje ca la gën mooy nga jiital xel xëy na ku góor ki mën na ko bañ a indil benn jafe-jafe waaye ku jigéen gi nag mën na ko indil ay jafe-jafe bokk na ci jafe-jafe yooyu sa borom kër boobu yàlla mën naa def ngeen dem ba wuute ci yu bari ba tàqalikoo sax mën na caa am wala sa téléphone boobu nga koy envoyante mën naa wadd keneen for ko wala nga yóbbu mu yàqu sax nga yóbbu ko ci réparateur mu di ko defar sa image yooyu mën na ko am te image yi mën naa nekk lu tasaaroo kon loolu mat na bàyyi xel bu baax a baax ak itam message écrit maanaam bind message itam ba tey itam lu mat a bàyyi xel la moom itam rawatina nag ñiy bind message di sélectionné léeg-léeg mën nga bañ a boole kenn ci li ngay bind sax fekk na sa loxo rek mën naa laal ndax xam ngeen ni digital moom lépp liy feeñ ci tàkk-tàkk bi fi mu nekk di leer ci lampe bi ci digital bi la bokk boo laalee rek foofu dafay dox kon di ca bàyyi xel moom itam lu am solo la. naka noonu tamit appel simple saa boo wooyee nit ki wala bu la nit ki wooyee bala ngaa wax say soxla war ngaa xam ndax ki nga doon woola wala dit léeg-léeg da ngay faral gis grâce maam Thierno Gaye yàkkamte gi dañuy woo nit rek daal di tàmbali wax avant nit ki wax allo sax ñu wax lañ bëgg na wax lépp te xamoo ba xam ndax sax kooka daa jàpp am ku jël téléphone ba wuyul ko wala nangam ak nangam. naka noonu tamit bokk na ci maanu gi war a am ci téléphone mooy bañ di wuyu téléphone bu jàmbur wala nga bañ di lire message bu jàmbur sëriñ bi jàngale woon na ci teggin lu mel ni lire lettre bu jàmbur wala téere bu jàmbur loolu nag mënees na koo gën a yaatal ndax secret la ci jublu lu ci mel ni xool albumu jàmbur wala photo yi jàmbur wala téléphone jàmbur te moo ci ndigal yooyu yëpp nag dafa far léegi daje ci téléphone kon xool téléphone jàmbur te amoo ci ndigal loolu bokkul ci ay teggin am na ñoo xam sax dañu lay laaj téléphone bi laaj la sax code bi laaj la sax far code bi te ki la jox téléphone bi am code bu bëggoon nga xam li ci nekk daf koy tijji jëkk mu la koy jox kon daal téléphone moom wares na cee bàyyi xel bu baax a baax ci jamono yi ñu nekk sax ci raw nag vocal yi rëcc yi vidéo yi rëcc di dugg ci groupe yi photo yi rëcc di dugg ci groupe yi bari na léeg-léeg nag bu rëccee ba dugg la ca gën a xorom nag mooy nga indi lay nag fekk nit ñi moom daañu xam bu wér ni da ngay lay xanaa kay dañ la cay jàppale rek waaye daañu xam bu wér ni da ngay lay ndax ay lay dafa yomb xam ndax wax ja du jub
wax ja du jub. xam nga wax dafa am ay tànn yu ne ci biir ci ñi digg wax dañuy settantal ñaare wax bu tàmbalee rek boo jàppee njëlbeen gi jàpp digg bi jàpp cat li da nga mën a xam ndax wax ju wér la wala déet waaye bu wérul rek da ngay gis ni ay juyoo dafay am ci biir bu dee ku tàmmul sax ngeen baal ma ci kàddu gi kàcci da ngay gis dafay dër wala muy wax di gàtt ñi lay déglu nag dañu xam bu baax ni da ngay lay rek bu dee nag koo xam ne jubluwu ko waaye xam ngeen ni téléphone léegi dañ lay envoyé sax loo bëggul léegi téléphone nekkul yaay tànn li nga bëgg sax far léegi dañ lay envoyé ci force nag ci ñi nga xam ne xëy na amuñu jumtuwaayu gu leen mën a fangal loolu moo da ngay bokk ci groupe WhatsApp ñoo envoyé photo yi lire direct wàcc ci sa galerie wala vidéo wàcc ci sa galerie wala audio wàcc ci sa fële carte mémoire nga xam ne ki ngay yor ki ngay jox téléphone muy xool sax mën na vidéo wàcc rek vidéo boo xam ne boobu ban la mu jàpp ne yow yaa ko doon seetaan sax far wala yaa ko am kon foofu itam erreur mën na ci am kon njortal nit ki ci njortu lu rafet tamit dafay baax ci côté boobu nga xam ne boo gisee lu mel noonu nga daal di xalaat rek ñu xëy na dafa wàcce ci WhatsApp yi wala yooyu waaye jubluwu ko seetaan moom wala mu di ko gàdde ci téléphone am mu nekk njort bu rafet bu baax ndax la sa xel di joxe njort bu ñaaw sa xel war na la ko mën a jox itam njort bu rafet nag bu fekkee say jikko baax na kon léegi WhatsApp yi moom tax na nit ñi seen téléphone yi photo yi def ci wàcc vidéo yi def ci wàcc te sax léeg-léeg doo ko yëg sax far da nga jekk ba yàgg rek nga dugg sa galerie gis ay photo gis ay vidéo da ngay mujj obligé rek supprimer am na nag WhatsApp yoo xam ne wala sax jëmmi WhatsApp na réglage yi ñu koy def yoo xam ne photo wala vidéo wala audio du wàcc automatique yow yaa koy liir mu doo ko wàcc loolu itam mën naa gëstu xam ko ngir di ko jëfandikoo code bi ñu waxoon nag nii mooy code bi nga xam ne moom amul kenn koo xam ne mën na koo décoder même ki ko defaroon sax mënu ko ñu bëgg koo baaxee mbokk yi moom lañ leen di jox noonu code boobu nag du leen lu dul jub daal mooy code bi nga xam ne biñ seetee code yi nit ñi def ci téléphone yi yëpp code boobu lañ gis ne moom kenn mënu koo pirater muy jub daal ko ci def nga xam ne li ngay wax bëggoo bañoo kenn dégg ko li ngay def bañoo kenn gis ko loolu moom ku ci def ku mën a dikkati wasalaamu aleykum minhu wa barakaatu wa kulli sharrin musjala bil mustafa al muqaddami inni uxaatibul jamil fihi wa fil alil